salaamun minallahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Sam Mbaye, tey jii dañu sàkku ci yow nga leeral nu aslëf ci téere bi nga xam ni suñu mag bu baax bi suñu sëriñ bu baax bi sëriñ Ibrahima Mbaye yàlla yàggal taxawaayam ci suñu kanam moo ko taalif ci arab, maanaam moo ko bind ci arab. téere boobu nag li ko tax a jóg mooy wax aslëf ci karamaati Cheikh Ahmadul Kabir Mbaye. li tax mu ne wax aslëf karamaati Cheikh Ahmadul Kabir Mbaye kenn mënu koo lim, kenn mënu koo takk. loolu moo tax téere boobu mu ngi tudd Murshidul Hayran fi karamaati Rabbani Cheikh Ahmadul Kabir Mbaye. soo nappee nag ci leeral bi ñu leeral téere bi nga yokk ci yooyu itam lëf ci li nga xam ci Cheikh Ahmadul Kabir Mbaye, ndax Cheikh Ahmadul Kabir Mbaye géej la. boo fi woowoon ji nit tey ci ñu ko xam kenn ku ci ne mën naa wax ci moom ci ay xar baax ak i kiimaan loo xam ni morom ya duñ ko xam. léegi daal wax ji jarul guddal, lépp loo xam ni war nañ ko cee wax danga ko ci wax. bismillah, barakallahu fiika wa fiina, kàddu gaango yow sang bu tedd. lépp lu ci mat a wax danga ko wax. barakallahu fiika wa fiina, kàddu gaango. bismillah, salaatu wasalaamu ala sayyidina waaw dana nga ko laaje laaj bu am maanaam te ñu demee nii di waxtaan ci ay jikko ak dund ak defin gaa yi demee noonu dafa bokk ci xamle diine. loolu moo tax Cheikh Ibrahima Mbaye bind lii, ndax moom ci boppam gannaaw doom la ci muy wax ci moom dara mënu la def tabrir bu bind ci nii lu dul aslu bi mu ci am te aslu bi mooy gaa ñi demee ne moom yëpp daanañu wax ak di bind ci ndigalal seen borom, ndax ñoom ay bunti xéewali yàlla la ñuy wax ne jaam yi dañ leen a war a xam ngir jëriñ ci ñoom. buñ leen xamee sopp leen, te ku leen sopp ba nga jëriñu. wax nañ ko ba tàyyi. Cheikh Abdul Wahab Sharani biñ bindee Lataiful Minan xéewal li ko suñu borom jagleel la ci doon bind ba téere ba daj waxu ca lu dul sant yàlla ñu wane ay karaama yu ko suñu borom defal. daa ngi gisit ne Cheikh Ahmad Bamba kon radiyallahu anhu wax na ci xasaa idam yu bari yoo xam ne sant yàlla ak yonent bi la sant xéewal suñu borom. li nga xam ne moom la ñuy wax karaama nag, karaama dafa wuteeg mu'jiza wuteeg xiram. mu'jiza day li mu wuteeg karaama dafay ànd ak taxaddi, maanaam ku mën lii na def kenn du ko mën mukk, ndax bu ko keneen mënee day wane ne ci yàlla yónni ko. moom mi yàlla yónni mu ñëw ne yàlla am na yónni mu ne ko luy sa firnde mu ne kéemtaan bii mu ma jox. loolu teg ne keneen waru koo mën. donte defoon na loo xam ne nit ñi sax waroon nañ ko mën it dootuñu ko mën mukk. taxaddi boobu nag moo dul am ci karaama. karaama moom jaam bi suñu borom bëgg la tànnal ko boppam, terale ko ay kéemtaan. la mu ko terale mën na koo terale keneen itam. te moom itam dara waru ko ci lu dul sant boromam rek, waaye du ko def benn taxaddi. karaama nag sax taxul ci gaa ñi deme ne moom muy la ñu gën a naw ci lu suñu borom def la ci jëfam rek, waaye moom ay mbirum sax boo ko seetee ci karaama yi mu def rek da nga ko teg foo xam ne weesu na sa lool. ndax karaama mu ngi demee ni li ñuy wax naan lu tuuru rek lu fees andaar gi fees ba ay pepp di rot noonu rek la ca demee. te li mu ci def lépp li ñu ci xam bu ñu ko ca seetee lu néew la cay doon. li ñu ci xam li nga ci xam ne daañu ko fàttali ci ba di ko bind lu néew la ca. rafet na nag bind ko nit ñi xam ko, rafet na it waxtaani ko ñoom ñu dégg ko, ndax gannaaw ci arab la ñu ko bind te ñëpp itam dégguñu arab te ñëpp a war a jëriñu ci Cheikh Ahmadul Kabir radiyallahu anhu wa ardaahu wa tawallahu wa hafizahu wa ana bi war nañ ko waxtaane. mu tàmbali karamaat yooyu nga xam ne suñu borom ci dogalam bi dogal na ko ci moom. nekk li góor bu ñu daan wax Ahmadu Maam muy nekk
boo xam ne moom ci boppam moo ko ci moom la ko sëriñ bi jëlee ba bind ko mais moom waajuram bu jigéen dafa tawatoon moom Ahmadu Mam moomu tawat joojee mooy ba nga xam ne ci la fi jógee ba mu yónnee ci sëñ bi ngir mu ñaanal ko mu wér ndaw la agsi wax ko lañ ko yónni woon sëñ bi daf koo jox càngaay ak nit ko lañ xam lañ daal ak la nga xam ne daal daañu ko def ci ku gaañu waaye ñaanalu ko wér ndax xam na ne booba digam jeex na ba koo ko delloo it fekk ko mu gaañu kon boobu xamoon na xel ne ci digam dafa jeex loolu du téemaan ci suuf ku demee ni ci moom ndax nit koo xam ne sa taalibe da ngay xam ñoom ñëpp lu ñu mën a toll seeni tur seeni sant waxtu wu ñu juddoo ak la ñuy dund ak seen bërëb ci àjjana kenn ku ci diggam mag du la jaaxal lu yomb lay doon ci ñoom ci yow mu ne am na taalibeem bu ñuy wax Ablaye Seen dëkkoon ci Saalum nee na mas naa ñëw ci sëriñ bi maanaam Cheikh Ahmadou Bamba ba mu ñëwee ci moom ba waxtaaneeg moom ay mbiram sax falam fa sax maam Cheikh ñii ñëw fa fekk waxtaane nag moom ay mbiram ba noppi mu ñëwee dal di wax sëñ Touba ni ko ana sama murid bi maanaam sama taalibe bi nekk fi yow mu ne ko mu ngi nii mu daal ne ko ay toppal ci man mu dem loolu itam sëñ Mbay ko ñu daan jàngal alxuraan parce que lu ko nekk ne moom it noonu la mbiram demee ci sëñ Touba la njëkkoon a jokku nee na bu ko fekkee def na ko ñëwal dem yow doo waayu sëñ Touba sama waay nga loolu moom moo na ko daan nekk li ñu dégg kon ñoom ñaar ñëpp mën naa am ak ñeneen ñu yëgul loolu moo leen boole Cheikh am na sax taalibe sëñ Jaañ nii moom la ko nekk lu xaw a demee noonu ci sëñ Jaañ waaye moom lan ma wax nee na ci sëñ Jaañ la ko nangoo yàlla xam wérut wala ko ñàkk wéram waaye moom daf demat sëñ Jaañ ne ko ba mu amee nangami weer ci biirum ndeyam la jëbb woon ci sëñ Tuuba wax na ne yaayam siyaare woon na sëñ Tuuba mu jox ko xaw ma ñetti doomu gerte xaw ma juróom benn doomu gerte jàppatuma ko ne ko boo demee ba waxtu sàngam na nga lekk benn bi boo demee te ba di sàngam nga lekk benn bi boo demee di sàngam ci waxtaan wu xaw a gudd ba nu mu demee ba nu mu ñëwee ci Cheikh nekk ñu dama ko sëñ Ibrahima Mbaye mii daal di nekk ni ñu jógee ci xala ma mun wax léegi xasida boo xam ne sëñ Modou Bousso doomu sëñ Mbacke Bousso moo ko waxoon waxtu nga xamee ne sëñ bi muy maam Cheikh Mbaye dafa demoon naa ne Gédé la wala boog feneen la ko fekk li gën a not daal ci suma njort moo di Gédé ndax dafa daan def ci at yooyee at mu ne génn wëndeelu tuuti dellu si ci diggante boobu la ko fekk fa ko fekk ba mu wax xasida gi bushra lana lama ataana al aylamu bahrul maarif wal malaadu lahab الشيخ أحمد من أقر بسبه أدرى مشائخ عصره وهم جمع الشريعة والحقيقة موضحا سنن المشائخ قبله يعلم فرحت بلاد الغرب ذا وتباشرت بقدومكم في حفظ عيش دمتم أهلا وسهلا بالإمام ومرحبا بقدومه طوبى لنا إذ يقدم ما ساق لي هذه الزيارة جهرة في منزلي إلا القضاء المبرم شكرا له ما دمت حيا طالبا منكم دعا حالي يرم وينعم kii itam nga xam ne xëy na sax jaxasoon ak sëñ bi demewul noonu waaye doomu sëñ Mbàkke Buso la te jàng na ba toll fii mu toll sëñ Mbàkke Buso am na gise yu mu gisee ak sëñ bi am na jaxasoo yu mu jaxasoo ak moom ci moom la xamee lu néew li mu xam ci sëñ bi li mu ci xam li muy néew néew xasida ji wane na ne mu ngi ci bind loo xam ne ku ko dégg it xam ne dégg na ko ci ku xam aslëf ci sëñ bi ndax mu ngi ne bushra lana lamma ataana al aylamu bahrul maarif wal malaaz lafhamu am na lu mbëg ba nga xamee ne géej gu amul tàkk
bii ñëw na fi nun mu ne géejub may la te mooy wéeruwaay bi gën a màgg te kooku Cheikh Ahmadu moom mu ne man aqarra bi sabtihi adra masaayixi asri wa hum hum te gën a xam ci ñoom jamonoom nangul ne moo jiitu ñëpp mu ne ndax moom boole na sharia ak xaqiqa te muy leeral itam ngirum sëriñ si ko jiitu woon di ko leeral te di ko xamle mu ne réew yi soowu yëpp bég nañu te ñu ngi bégalante ngir ñëw bi ñu ñëw muy ñaan na yàlla na ngeen sax ci dund gu neex gu teey gu barkeel mel na def li ñuy wax lintifaat dellu nag mel na sëñ bi ci boppam lay waxal di ko dalal ñu dalale gan ahlan wa sahlan bil iman wa marhaban biqudumihi wa ba'dana islaqtum ahlan wa sahlan arab daf ko wax maanaam atayta ahlan maanaam dikk nga fi ñoo xam ne sañuñ lañu waxta sahlan yaa ngi jaar ci suuf su tàlli maanaam jaaruloo ci yéeguloo ci bëj jaaruloo ci suuf soo xam ne su ñagas la loolu ci waxinu arab mooy dikk nga foo xam ne lu la neex nga fiy def leneen nga fiy wax ni ci sa kër lépp lu la neex it lañ la fiy defal moom lañ la fiy waxal bil imaam yi maanaam imaam jooju moom lay waxal wa marhaban maanaam ak yaatal la loolu lépp dëkk duumi yi ahlan wa sahlan bil imaam wa marhaban dëkk duumi yi mu daal di gestu di wane dikkub limaan jooju ne ak texe la ci ñoom mu ne tuuba lanaa istaqsimu ak texe la bu ñu ñeel waxtu ñu ñu gisee ci ñun mu ne nag maa saaxali haasi ziyaarati jahratan fi manzili illa al-qadaa wa mudramu mu ne man daal siyaare ji nga xam ne yàlla xéewale na ma ko ci sama biir kër boo xam ne damaa waroon a taxi fa wala may duggee oto wala saxaar di ziyaare ji par dégg nga am ziyaare googu ci sama biir kër mu ne loolu daal li ma ko may lu dul dogal ak suñu borom bu xereñ bi rek moo ma ko indil ñun nag ñu ngi koy sant mu ngi sant dogal boobu feeg mu ngi dund waaye mu ngi sàkk nit ci sëriñ boobu ñaan koo xam ne day yéwénal mbiram te di ko xéewal mu ngi nekk ni ci beneen karaama mu ne bokk na ci ay kéemaanam jigéen joo xam ne mu ngi tudd Faatimata bint Saaxewar Jóob mu ne Faatimata Jóob moom daan jàng alxuraan di ko jàngale ay xale neen dafa mës a gént bu ko naan ki góor bi nga xam ne moo lay amee maanaam moo doon sa borom kër moo gën ci Muhammad yi ci jamonoom mu ne ba mu yeewoo mu ñàkk li gént boobule baayam na ko kon nag nañ dem Cheikhul Xadim radiyallahu anhu mu ne ba mu demee ba àgg fa mu nettali ko mbiram nettali ko gént bi mu ne kon nga dem ci kër jigéen ña toog dañ fa toog mu ne dañ fa amee diir ba nga xam ne diir ba soog yàlla mu ne sëriñ ba ñëw fa suñ bi ne tarjumaana benn bis mu ne Cheikhul Xadim dal di yónnee woolu jigéen jëf ak baayam ba ñu teewee mu ne dem kii la leen suñu borom booleel kii moo ci ngeen doon sàkku mu ne loolu mooy sababu may gi mu ne Ahmadu moom ñu waxoon léegi xam nga Ahmadu maan mu ne metti li na ma ne feebaroon na feebar bu metti ba nga xam ne daal sapp na dee mu ne mbokkam ma rakkam wala magam jigéen daal yónnee benn télégramme yónnee ko sëñ bi ngir di ko xamal ne jóge na fi mbokk moomu daal faat na mu ne ba nga xam ne jàngal nañ ko télégramme moom sëñ bi ne ko dee na mu ne déedéet deewul dafa jege dee rek waaye deewul mu ne waaye it fekk na it noonu la demee deewul woon booba mu ne ba tey bokk na ci kéemaanam nee na moom ñu bind téere bi li tax ñu tudde ko Ibrahima Xalil mu ne waajuram fa gis Sayyidina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ci kaw asamaan yi ñoom ñaar mu xamal ko am mbóot nee na mu safanteeg moom foofu wëllëre ne ko bu amee doom dina ko ko tudde am na man ñëpp moo ma sa nekk di ci xisa boobu ne Cheikh ci boppam moom nee na moo ne ko dama déewut al ismul azim la azam ba suñu borom xamal na ko am na xaraf yu ma ca lënt
nee na ma ittewoo xam ko nee na mu dajeeg Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ci sidratul muntaha nee na mu xamal ma la ci lëntoon ba noppi ñaanal ma ne ma yàlla na nga yokk ci suñu borom nee na mu jaaxal ma loolu man nan laa yokkoote ci suñu borom nee na ñu toog ba xaw ma ca déwén xaw ma bu beneen jamono nee na ma dajanteeg moom fekk yokku naa ci suñu borom ñu dal ne asamaan diggante asamaan ak suuf nee na foofu moom ma fasante mu wëlale nee na su ma amee doom tudde ko loolu am na ku ma ko nekk li man nii na ci lan moom la ko nangoon mene itam mu ngi nekk li moom sëriñ bi bind téere bi ne Alhaji Malick Sy xisa bu bëri mas naa ko bépp kooka xaw ma dafa jaawale xaw ma moom Alhaji Masamba soxna la waxoon loolu nekk loon ne bi muy aji mu ne tàggoo naag sëñ Mbàkke Buso kooku yóbbante ko ab nuyoo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko boo demee fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga ma ko nuyul mu ne diggante bi sëriñ bi fekk moom ba mu tàggoog moom waxu ko loolu mu fàtt gi seet sëñ Mbàkke Buso ne ko man de yow de da ngaa yónnee Alhaji diw na nga nuyul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax gis naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu di ma yedd ne ma yow de Mbàkke Buso yónnee na ci man nuyoo te yónnee ma ci man nuyoo ñu tax mu ne sëñ Mbàkke Buso it dal di waaru ci loolu ndax moom ba mu koy waxanteeg Alhaji Malick wala Alhaji Masamba sax nee na boobu kenn nekku fa ñu soog nekk li ko loolu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax loolu itam buñ ko seetee du doon kéemaan ndax gis nañ ñu bari ñoo xam ne sax xëy na àgguñu fi ñu àgg te jëfante nañoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam yu bari yoo xam ne ba tey moo gën a kéemaane loolu mooy li ma leen waxoon ne leen karaama lu néew lañ ci xam ñun luñ ci xam lu néew lañ ci fàttaliku luñ ci fàttaliku yu néew lañ ciy wax daa am na ci yoo xam ne moom sax duggul mu feeñ yenn yi moo koy nëbbal boppam waaleykum salaam waaw maa ngi wax ne ci soxna si nga xam ne ci Mbàkke bu fay yóbbante ci Alaaji boobu mu ngi leen ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu demee Madina te moom yónneewu ko ak numéro yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko ci yedd nga gis sëñ Mbàkke bu fay di ko nekk li mën a loolu di kéemaan bu defe ne moom ndax bu seetee ne Cheikh Abul Abbas al Mursi nee na la yaxtajaba anni rasulullah sallallahu alayhi wasallam saatan ma adadtu nafsi min al muslimina ñeen ñu ne dafa ne ma adadtu nafsi min ar rijali su ma toogoon benn waxtu bu ma mënul a gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek du ma jàpp ne sax jullit laa kon daana gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtu bu ko neexee loolu ñoom ñëpp daanaka ñoom ñëpp wax nañ ko ñu ko ci wax ak ñu ko ci waxul ñëpp te àgg ca xam nañu dañ ko di am bis fu ñu toll Cheikh Abdul Aziz Dabakh du ko Ahmad ibn Mubarak dee laaj mu di ko wax laaj na ko laaj boo xam ne dafa ne xaw ma ko de waaye bu subaa dinaa la ko wax danaa ko laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na jenn ay alxuraan yoo xam ne dañu koy firi dafa ne nii laa déggoon de yonent bi firee ko démb kon nag tasawuf noonu wala yu feeg gisagul yonent sallallahu alayhi wasallam jaxaran rek ci lu dul gént weesagul yàqule waaye bu ko gisee weesu na yàqule waaye loolu yëpp gis koy gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam jiitu na ngay àgg ci martaba mushahada waxuma la tamkin waxuma la maanaam jiitu na sax shuhud bala ngay àgg ci shuhud bala ngay àgg ci mushahada waxuma la di àgg ci tamkin wala baqa fekk na da nga gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu bare loolu bu ñu ko dee nekk li ci taarixu l'islam dana bari xew-xew yu ci aju lool te dana tax kon loolu xajul ci cadre waxtaan bi nga xam ne moom la ñu waxtaane ci téere bi yàlla sëñ Ibra bind ci sëñ bi mu nekk li beneen xabaar beneen karaama léegi dama fàttali ma waxoon journée karaama yi du doon dara ci ñoom duñ ko sàkku duñ ko wut du leen neex sax li gën a bari ci jamono yi waaye lu suñu borom di def fekk la noonu waaye itam sunna la ndax bu ñu seetee ne xulafaawul arbaa ñoom ñëpp kenn ku ci nekk def na karaama boo xam ne ñoom xam nañ ne ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yar ba seen yar mat la ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na addabani rabbi fa ahsana ta'dibi suñu borom yar na ma te matal na sama yar rafetal na sama yar noonu la itam la yare sahaaba yi sidna Abubakar Siddiq radiyallahu anhu bi muy gaañu tey dénk sayyidatuna Aïcha ñoo ko li ma am bariwul na ngeen ko séddoo ci ni l'islam séddalee miraas ñun ñaari jigéen yéen rek ak ñaari góor fekk booba ñaari doom ñu góor la am ak sayyidatuna Aïcha rek di jigéen mu ne ko déet man kay
kenn la man maay jigéen bi mu ne ko sa yaay ki muy ëmb ku jigéen la te loolu boobu daanaka sax kenn xamul ëmb la wala ëmbul sidna Abubakar wax ko amma sidna Omar moom itam ci xabaar yu bari yu mën a takk yu ñu limaale ci yu bokk la li ñu limaale ci muwafaqaat radiyallahu anhu xadiisu Saariya mu naan yaa Saariyatul Jabal ku nekk dégg na ko bu dee sidna Usmaan itam yu bari lañu solo ci mbirum kashfoom am na benn wafd maanaam délégation bu jóge Yaman bi ñu ñëwee ci bi nuyu sidna Usmaan bi ñuy dugg am na benn waa ji dugg mu ne yadxulu ahadukum wa fi aynihi asaru zina am na ci yéen kuy dugg te bëtam jeexitu njaaloo nekk ci ñu ne ko awax ñun baa dana ko ndax dafa am